am réew du am ay xarit du xaritoog beneen réew ay intérêt rek la am intérêt am su ko jaralee mu rey day rey su ko jaralee mu tëj day tëj waaye intérêt am rek la xam am réew moo tax askan wi moo ñu mën a jàppale naka la ñuy jàppale mooy nee nañ leen suñu combat mooy lii ñu am ci ay ressources naturelles lii ñu am ci koom-koom muy suuf si ñu yàlla jox mu bëri lool te yàlla di wàcc taw te ñu mënoon bënd ay forage mu ñuy permettre ñuy bay noor ak nawet ñu mënoon dekkilaat li ñuy wax vallée fossile nga xam ne ndox mi ëpp fële ci fleuve Sénégal la ñuy détourner mu ñëw daal di alimenté waat ay vallée ba nit ñi di mën a bay noor ak nawet nit ñi di mën a sàmm à tout moment loolu bokk na ci suñu premier combat ñu ne lii ñu yàlla jox ci ay ressources naturelles contrat yi Macky Sall signé yëpp dara baaxul bu ñu yàlla joxoon réew mi dinañ ko renégocier waat signé waat ko ba mu nekk ci intérêt Sénégal foog ngeen di gars yi nañ ñu bàyyi ci loolu ñu def ko facilement coow li ngeen di dégg yëpp loolu la ñu koy jaarale rek ci nu ñuy manipuler xelu Sénégalais yi jaarale ko ci ay médias chaque jour émission jàppal bàyyil Sonko wax na Sonko def na Sonko de gannaaw luy njëriñu askan wi waxul deful waaye nag luy njëriñu askan wi ñun jaral nañu suñu luy njëriñu askan wi waxul deful waaye nag luy njëriñu askan wi ñun jaral nañu suñu bakkan gi parce que nag dafa doy depuis jamono jaay maam ba jamono colonisation ba tey ñu nekk néocolonisation ba kañ ñu toog suñu bakkan rek di yóbbu ñoom est-ce que ñoom ñoo ñu gën est-ce que te ñi ma gën a métti nag ñoom ñii di leen jot jaay suñu réew yi ku ci sa karaw doon métti sax foofu ngay dem fajoo ji amu ci kenn koo xam ne sa doom mi ngi jàng fii yàq suñuy école yàq suñuy hôpitaux ku ci sa karaw métti sax laa la wax nga jël avion dem Paris faju ji loolu ba kañ ñaareel bi nga xam ne bokk na ci suñu xeex gannaaw bu ñu góorgóorloo ba suñu réew ñu téye ko suñu alalu réew ñu téye ko ñu xam lan mooy priorité ci réew gis nga priorité ci réew mooy fexe ba kenn ku nekk fa nga dëkk nga am fa lu la fa mën a téye ñëpp mënuñu ne rek ci dëkk laay nekk tout le temps waaye li ëpp ci dëkk bi am lu leen téye ci dëkk bi ba duñu dem toog Ndakaaru di xaj-xajloo ci ay appartement ki ay chambre yu xat dëkku kaw yi ñooy développé réew du tax moo koy développé fii la ñu mën a bayee fii la ñu mën a sàmme fii la ñu mën a defe loo xam ne mooy yor koom-koom réew moo tax ñu ne lan mooy prix di xaj-xajloo ci ay appartement ki ay chambre yu xat dëkku kaw yi ñooy développé réew du tax moo koy développé fii la ñu mën a bayee fii la ñu mën a sàmme fii la ñu mën a defe loo xam ne mooy yor koom-koom réew moo tax ñu ne lan mooy priorité réew mi man de su ma yoroon réew mi milliards yi ñuy utiliser tey di tabax ay immeuble milliards yooyu ci mbay mi laa koy dugal ak ci càmm gi ak ci napp milliards yooyu ñuy utiliser ci yu ñàkk fayda yoo xam ngeen xamul mu doon gannaaw bu ma suuxanee mbay mi ak càmm gi ak napp gi ba noppi dinañu fexe ba taxawal ay usine yoo xam ne lu ñu bay transformé ko fii ci réew mi loolu mooy développé réew est-ce que jàpp ngeen ni jaadu na tey ñu ne chinois yi ñooy ñëw jënd gerte gi chinois yi ñooy ñëw jënd gerte gi ñu koy fixé ay 275 ku nekk ñeenti weer ci naaj bi ak ci taw bi ba deq ñu naan la 275 de kilo est-ce que xam nga ni chinois boobu ko jënd 275 moom ci boppam dina ci am 1000 francs wala 1500 ci kilo bi ci lan day dem dugal ko ci usine ñu transformé ko mu dellu si di ñu ko jaay ñun dellu si ko jaay boo jëlee li mu ko jëndee 275 li mu ko transporté ba mu egg Chine li mu ko transformé ci usine bi yëpp boo ko boolee du ma parce que réew yi développé yëpp nii la ñu def du lu ma inventé man de du lu ma inventé donc taxawal ay jumtukaay yoo xam ne lu ñu bay fii muy ceeb muy dugub muy mboq muy suñu fruits yi balaa may dee rek ñu ne Sénégal exporté na nangam ci produit horticole mooy mango beeg
mandarine beeg ñoom seen dañuy exporter yóbbu ko Dubaï garab du ba sax ndax désert la ñoom ñu tax def fa ay usine transformé andiwaat di ñu jaay mooy canette yi ñuy jënd nii ay ranit ak yu nangam ñu koy jaay ci lu cher a cher dañu mënoon ko def fii ci réew mi ñun ñu exporter canette yooyu jaay leen ko ñoom am devise te industrie mooy tax ndaw ñi am liggéey mbay mi ak càmm beeg ñoom seen am na lu ñu mën a capter ci emploi waaye soo amul ay industrie dina jafe trop nga jox ndaw ñi liggéey lii mooy suñu priorité ñun est-ce que lii mooy li Macky Sall di def lii moo ñu wutale boo defee yooyu ba noppi la réew mi day naat koom-koom gi dox koom-koom fu mu dox nit ñi fay impôt bu ñu fayee impôt état bu doon am 5 milliards de budget dina am 15 milliards wala 20 milliards de budget bu boobaa nag état